wasalaatu wasalaamu ala rasulillah. ginnaaw bañ sante yàlla julli ci sayduna muhammad sallallahu alayhi wa sallam ñoo ngi leen di nuyu bu baax te di leen ziyaara yéen mbokk jullit yi nga xam ne yéenay teewlu Sagal TV bu xalifatul xaaji Mouhamed Niass radiyallahu anhu ñu ñëw nag fa tabarakallahu ci barab boo xam ne barab bu sell la, barab boo xam ne barab bu tedd la, di barab bi nga xam ne macha allah ñu fekk fi suñu kilifa di suñu sëriñ di suñu lépp di papa as xalifa di ko ñaanal yàlla yàggal ko fi lool wéral ay cëram ci barkeb sayduna Muhammad sallallahu alayhi wa sallam. ku ko xam nag macha allah xam ko ci xam-xam boo xam ne xam-xam bu rafet la, waaye rawatina tamit wàllu histoire nga xam ne ci kër xalifatul xaaji Mouhamed, waaye bu ma ne kër xalifa sax day mel ni dama koy tënk, waaye bépp histoire boo xamante ne bëgg nga koo xam rek macha allah boo ko teewloo da nga ko xam. ndax ñun ñi yàgg nañ koy siifur fa tabarakallahu ci naylul maraam bu maam xalifa mu ciy wax histoire yoo xam ne yu am solo la, ba nga xamante ne tey buñ doon waxtaan tamit faaw ñu déglu ko ba pare doog a mën a wax histoire. kon di ko ñaanal yàlla yàggal ko fi lool, defar ko yàgg ak yokk ak yegg ci barkeb sayduna Muhammad sallallahu alayhi wa sallam. maamam nag mooy xalifatul xaaji Mouhamed Niass radiyallahu anhu, waaye waajuram mooy alxaaji Abdullah mi nga xam ne mooy taawu xalifatul xaaji Mouhamed Niass radiyallahu anhu, nga xam ne lépp moom moo ko waral, moo taawu mbir yëpp, mooy taaw boo xam ne taaw bu mat taaw la wax dëgg yàlla am di doomi taaw, waaye fa tabarakallahu di sëtub taaw, ndax xam nañ ne xalifatul xaaji Mouhamed mooy taawu alxaaji Abdullah Niass radiyallahu anhu. kon papa as xalifa Sagal TV bu maam xalifa moo ñëwoon pour ziyaar la, bëgg waxtaan ak yow ci wàllu gàmb gi nga xam ne sa maam ak sa waajur doon nañ ko jagleel sayduna Muhammad sallallahu alayhi wa sallam. ba maam xalifa macha allahu bu daan weer wi daan teru da daan les xalimaam bindi ne busral xilaalu rabixil Mustafa shaharan fa awrasal xalbu safan baxdama kajara. kon macha allah sëriñ bi Sagal TV bu maam xalifa moo ñëwoon rek pour siyaare si la. kon marhaban wa ahlan wa sahlan wa salaamu aleykum wa rahmatullahi taala wa barakaatu. gannaaw buñ sante yàlla dolli ci lañ ko santoon di julli ci gën ji mbindéef Muhammadul Mustafa alayhi sallallahu alayhi wa sallam, ñu ngi leen di sargal di leen tatagal di leen yaatal ci seen kër. ngeen ñëw nag ci bés bu màgg, bés boo xam ne bésab juddu yonent bi la sallallahu alayhi wa sallam. li nga xam ne sama maam dafa wax ne bu amutoon yàlla du amal dara. waaw kon xaqiqatul muhammadiya damay wax ne doomu aadama wala xat karam naa bani aadama, nit ñi dañoo jàpp ne foyteef yeeg yii laag yëpp ndax tax aaya bi lañ topp ba ci war a rax naahum mina tayibaat yi ñu foog ne yëfi àddina yi lekk ak naan ak yooyu la, waaye xaqiqatul muhammadiya li tax kawnu bi am bu neexoon yàlla bu koy wàccee mu def ko ci doj yi wala mu def ko ci géej gi wala mu def ko ci malaaka yi wala ci jinne yi, waaye ci doomu aadama la ko def. ca la doomu aadama jëlee teraangaam ju rëy ji. sama moom xalifa nag weer bi daf ko daan teertu, da daan taxaw ci dingare bi, xale yi génn, jigéen ñi génn, mag ñi génn, ñu koy fooglu. xale yi nag ñoo ko daan njëkk a gis ndax xale moo gën a neex bët mag. bu ko defee bu weer bi ne tëll ñu ne weer waa nga maam, weer waa nga comme ni nga ko waxee mu def xalimbaam. waaw laaxal ila hilaalu la njëkkee. waaw bi mawlidil muxtaari xayril anaami xayril xalaayiqi saaxibil anwaari. li mu way ci loolu seen xamul lu mu toll. waaw mu ci biir mu ne wa bi taazimihi amaanatu li haadal am wa bushra qad atat bihi al anbaaw. kon lépp yonent bi xéewal la ci àddina ak ci àllaaxira. moo taxoon mu fonk ko lool. waaye nag ma ngi ko jëlee ci bàyyam bu tedd ba
di Seydi Hadji Abdoulahi Niass radiyallahu anhu mi nga xam ne 1911 la njëkk a gàmmu fii ci Léona Niassène booba dafa jógee Gambie dem Fass ba mu jógee Fass dafa naroon a dellu Gambie ñu convaincre ko pour mu toog Sénégal ndax tubaab yi ñemewuñ ko woon ndax dañoo foogoon ne dafay oote jihaad ñu xamal leen ne nag kii jàngale ak bay muy naweti Kossy 15 kilomètres de Kaolack di nord si Kaolack bu njëkkee ñëw résidence surveillée lañ ko def pour 2 ans waaye at bu njëkk mi matul ñu dindi ko gàmmu ñëw booba tubaab yi dañuy aaye rassemblement mu ñaan autorisation commandant cercle bi fi nekkoon Brocard mu ne ko comme jàmm ñëw na moom boo mënoon a mbaar fii ba Pomme Noire itam bu la neexee mbaar mu mbaar nag ci Zawiya bi woote gàmm mooy gàmm bu njëkk a def fii ci Kaolack 1911 gàmm nag kuy doomu aadama rek war nga ko def ndax màggal yonante bi ñëpp ko war a màggal delloo ko njukkal lim ñu indil amul benn yonent bu ko mos a indi amul benn doomu aadama moo xam buur yu ndaw yeeg buur yu mag yeeg lépp li yonent bi indi kenn mosu ko cee indi kon moom yëkkati na doomu aadama jox ko dayoom jox ko gëddëm kon ñëpp war nañ koo delloo njukkal ci loolu dafa am ñu ma doon interview fii naan ma waaw gàmm loo xam ci gàmm ñu ne bidaa la ma ne waaw baatab bidaa moom dañ koy wax di réeral nit ñi waaye bidaa mooy invention àddina lépp bidaa la ma ne ko alxuraan bi muy wàccewut ci mbind wàccewut ci këy wax yu la ko suñ borom def yonent bi sallallahu alayhi wa sallam yonent bi Jibril ban kalaama la doon wax ak moom est-ce que arabe la ndax yonent bi wax na ne wax yu daana ñëw ka silsilatil jarsi daana ñëw ànd ak musicalité moom ci boppam moo ñu ko traduiral bil arabia kon loolu loolu du ma ci am parce que binduñ ko woon da koo génne ci làmmiñam muy arabia xaalisa ñu di ko mokkal biñ demee ba gannaawam xare yi rey ci fóode yi lu bëri si na Usmaan ne lii nag buñ ko seetaanee dañ dem ba alxuraan ji day far kon nañ ko bind ñu bind kaamil ndax bu ëllëgee mu bañ am uute ñi naan ñii de maanaam aaya bii lañ jàpp ñii ne bële ñii ne wuute daal di ñëw ñu bind kaamil bi kon loolu bidaa la ndax dañ koo fent te kaamil bu njëkk ba xaraf yi ci boppam amuloon maska amul shidda amul tomb rëdd la ñuy def rek buñ gannaaw gi la tomb ñëw buñ tombee benn suuf muy baax buñ tombee ñaar ci kaw muy taa buñ tombee ñett muy saa buñ tombee benn ci kaw muy nuun loolu bidaa la dañ ko fent di waaye lu gën a sori loolu doomu aadama bi ko yàlla di wàcce ci suuf yaramu nekk la wàcce aadama banqaasi garab yi ci aljanna moom la jëloon taf ko ci kanamam suturloo ko gannaaw gi la mbubb ñëw fan la commencé ci deri bàyyi ma yi nga xam ne rey nañ leen dend leen ba mu wow ñu xotti yëpp defar ci ay mbubb defar ci ay fu ñuy tëdd ak fu ñuy toog loolu wàcceewut ci asamaan bi nit a ko inventé demeet nag boo toppee loolu li doomu aadama fent looloo neexal àddinaam looloo ko may possibilité ci lu nekk
ba ci waruwaay yeeg yi naaw ak yi dox ci suuf ak loolu yëpp bidaa la ma ne bidaa nag dafa am bidaa mustaxsana ak bidaa mustaxbaxa bi ñu rafetlu ak bi ñu ñaawlu boo inventé loo xam ne nag dafay contredire loolu baaxul waaye tey gàmmu yàlla moo njëkk gàmmu ah xisas yonent yi ko jiitu woon am na 20 yonent ak juróom ci alxuraan yoo xam ne yàlla tudd na leen mais yooyu yëpp seen dund yàlla da koo nettali yonent bi sallallahu alayhi wa sallam métti yi ñu daan jaar dégg nga buntu xataal yi ñu daan di buntu xataal mbugal yi ñu daan def loolu yëpp nag pour dëgëral yonent bi ci gëm-gëmam ba lu jafe-jafe ñëw mu ne ah boo seetee sa gannaaw yonent yi ma yi la jiitu jaarale nañ leen ci métit foo xam ne yow àgg googu kon ñun gàmm lu ñuy nettali juddub yonent jaar-jaaram sallallahu alayhi wa sallam métitam ñi ko njëkk a gëm niñ laan dee mbugale ci naaj wi di leen teg ay xeer ñii du leen caw ñii ñu mbugal leen bañ far ñàkk seen bakkan te lu ñu leen wax rek ñu ne li leen yonent bi wax mooy ahad yàlla kenn la seen yàlla yu bëri yëpp caaxaan la de nettali nañ ne Ndey Aysata mu ne nettali na ne ñoom moog yonent bi daan nañ toog fukki fan ak juróom ñaari way ñuul yi la ñuy dundee ñu ne waaye ñaari way ñuul yi lan la mu ne ndox ak tàndal te fi mu ne nii ku toggut nit ñi di la reetaana diw de dëpp tey dafa dëpp cin dafa nangam te gën ji mbindeef dégg nga de loolu da ko yokk maqaama yokk ko garaat dégg nga de doomu aadama la waaye xeer yi bëri nañ xeer yi kàccang fi waaye jamaa ngi fi di éméro dang fi loolu yëpp ay xeer lañ kon yonent bi ci boppam basharun laakal bashar waaw loolu moo nekk ci moom beneen affaire bi mooy ñun ñii gàmmu di nettali jaar-jaari yonent bi alquran moo wax ne wala qad kaana lakum fi rasulillahi uswatun xasana maanaa royukaay bu rafet bi ñu war a topp mooy yonent bi sallallahu alayhi wa sallam waaw nit boo xamul ay jaar-jaaram noo ko mën a roye doone tuggaara rek xaar yàlla xamal la ko loolu moo mënta ne beneen bi ci des mooy màggal judd mais buur yi dañuy am seen i anniversaire buur yi arab yëpp dañuy am seen anniversaire buur yi tubaab yi am seen anniversaire xataa fi mu ne nii sax nit yi simple yi dañuy am seen i anniversaire te buur yi bu ñu amee seen anniversaire soaraaw yi dañuy manante di leen tagg ku ci gën a rafeti way dégg nga de ñu yëkkati ay million jox la ñu yëkkati ay Mercedes ay BM ay leneen ndax yaa ngi tagg buur bi ndax day màggal juddam mais kooku buurab àddina la lu mu ñu indil dara yonent bi nag Shawqi lu mu wax mu ne wa allamat ummatan bil faqri nazilatan rayal qayaasiri ba'da sha'i wa naami mu ne arab yi dafa fekkoon ñu sàmm ay giléem ak yi jur gën a pauvre ci nit ñi mu ñëw ak lislaam yëkkati leen ba sàmmatuñu ay jur ay empereur ay xayaasir la ñuy sàmm lislaam toj àddina bi fu nekk mu dugal fa kalimatu shahada amul benn continent tey boo xam ne da nga fa dem kenn du fa nodd kenn du fa julli déedéet ba ci Australie waaw dundal jadida mooy Amérique ba Madagascar nga xam ne île la yëpp foo dem
raayay lislaam a ngay naaw ca kaw wallaay wallaay kon nag loolu kuy wax naan gàmmu waruñ koo def ak liyaag naa yow waxuma la sa xam-xam dafa gàtt waaye yow ci noonu lislaam yi nga bokk ndax yow yaa tax ñuy tubaab yi am fit bay caricaturé yonent bi wallaay ah dëgg la yow mi doon jullit boo commencé ŋàññi ki doonul jullit kañ waxee su ko loolu nit ñi dañ ko war a xam te delloo si seen xel te ki nga xam ne dafa jàpp ne am na xam-xam bay weddi di ŋàññi loolu buñ tegoon taabal yoo xam ne dañuy jàkkaarloo nga xam ne la culture islamique culture arabe nga toog jamoog nit ñi ci alxuraan ñu daane la wallaay dañ ko nangu sax ci mokkal ci bind ndax alxuraan dañ ko daan beqi waaye fi mu ne da nga gis ku mën tajwid man ci waaye boo ko beqiloo mu juum te mag ñi fii waxuma la beqi waaye pédagogie bi ñu daan jàngalee alxuraan kooku yekki wala ak yàlla la alif du ñu def alif ba ta sa déedéet ñoom baa la ñuy jël baa siin mi mara mënoon nañoo wax miim waaye mi mara lañu wax ndax lan miim gi dafa terminé baat bi xëcc nag mu mel ni ak raa waaw miim gu xëcc raa la mooy mi mara ayin bi bu nekkee ci ci njëlbeen baat bi ak ci digg baat bi ak ci mujj ak baat bi ñoom bokkuñ nuñ koy tuddee dégg nga de ay ngémeen till la ñuy wax mooy ayin gi dafa ngaa ba mel ni gémmiñ ak till bu ci digg bi ñu ne ay ndégal mooy dégali fas yoo xam ne boo waree fas fi ngay roof sa tànk bi weñ la daan doon boo gisee forme ayin lay def mais ayin bu nekk ci digg baat bu mujj bi nag ñu ne ayin wicc ndax boo ko bindee ba pare da nga koy xicc wacc maanaam wicc ko kon ñoom maanaam seen pédagogie ci njàngale xaraf yi beneen affaire la mag ñi mënuñ leen a dab alxuraan runge da cee yomb waaye ñoom dañ daan éviter runge ndax ay baat dañuy niroo ci suuf niroo ca kaw buñ la jàngalul wàññi da ngay tàmbalee ci suuf dem ca kaw wala nga dem ci kaw wàcc ñëw ci suuf te doo ko yëg ñu jël baatab nuuxiihi ak nuuxiihaa ñu ne bindi galaay bindi mbërgaan xaqtaay gaa nga xóot nuuxiihaa xam ñoom seen affaire kenn mënu leen a dab mag ñi kenn mënu leen a dab lu may li ñu war mooy sant leen gërëm leen ñaanal leen gannaaw yàlla lu ñu xam ci arab yi ñoom ñooñu ko may nga ñëw ci balaax nga ñëw ci bayaan te doon nit ñoo xam ne nampuñu arabiya te lu arab wax ju xam ko ku demee ni maam Khalifa radiyallahu anhu dem ba raw arab yi mbindam doo gis ku ko bind moom ñi mu daan tëkkalee boppam mooy Mutanabbi wala Ahmad Shawqi moo tax boo ko fekkaan mu wéet di wayantu way Mutanabbi lay way bi mu ci gën a sopp nag mooy bi mu bind ne ana alladi nazara al ama ila adabi wa asmaat kalimati man bihi samamu boobu la gën a bëgg ci way yi mu def ay kéemaan nag ci lugal arabiya bi muy wax maam alaaji ne ziyaara ji Faas ca sangam ba am na baytu bu mu ci def pour nga gis ko ci yeneen poètes yi lu jafe la dafa def zaara zawri wës daada wirdan wa warda xoolal xaraf yi benn du ci laal sa morom lim ci jublu mooy
yoon wi bi muy dem dafa ànd ak coono dafa seqi ay jéego di yéeg di wàcc di yéeg di wàcc di yéeg di wàcc mbind mi loolu la signifié moom waxuma la prix mi waaye mbind mi rek loolu taxoon mu sopp way wala naan ana lazi nazaral ahma ila adabi kooku mu ne salmaxa sax dana gis sama mbind ki tax mu ne wa asmaat kalimaat yi man bi samamu waaw donc moom kéemaan la xam nga li arab yi wax in'ikaasu maa laa yu'kas xam nga tey arabiya danga boo koy jàng da ngay dalee ndeyjoor jëm càmmooy tubaab boo koy jàng da ngay dalee càmmooy jëm ndeyjoor mu am nag ci rhétorique mooy xam-xami balaaxa mu ne man danaa def baytu boo xam ne boo dalee ci càmmooy jàng ko boo dalee ci ndeyjoor jàng ko mooy comme baatab bi rabbi bi rabbi boo dalee fam yam bi rabbi la boo dalee ci njëlbéen bi rabbi la mu def ci nag bayt mu ne lamma daja ashirun li tayfi qultu lahu hal talqa fi talalin rashan yajid amali boo dalee ci amali foofu la jëm xam nga dëgg la tubaab yi nag benn exemple lañ ciy jox ñoom itam am nañ ko ñu ngi koy tuddee palindrome dañuy def Ésope reste ici et repose càmmooy jëm ndeyjoor mais boo dalee ca ndeyjoor ba itam Ésope reste ici et repose la lay jox donc prouesse la de langue boo xam ne maanaam quoi ca ximma ba moo mën loolu ànd ak may ak yàlla da nga gis ku mën a bind mën a jàng sax waaye loolu mënu ko indi wallaay dëgg kooku nag moo ñu indil yonent bi sallallahu alayhi wa sallam ci ñaari anam insha Allah anam bu njëkk bi daf koo jàngale bunt par bunt ba dara amagut ba mu nekkee ca hujub ya dégg nga de moo tax mu ne ko lakka aslun fi saajidiina wa far'un wa uluwun alat bihi xunafaaw aslun boobu nag mooy ijaab yam nekkoon xaqiqa di sàbbal boromam fukki ijaab yeeg ñaar dégg nga de bu boromam gërëm ko ci loolu indi ko ci géej gi leer yi foofu la commencé topp ko nag ba ni ko yàlla dugalee ci aadama ba mu ñëw ci siisa ba wàcc ba ci Adnaan ba ci Abdul Mutalib ba ci Abdullahi mi ko nar a jur ba bés bi mu juddoo muy bés bi ñuy màggal ak fan la juddoo dégg nga de ak ñi ko maanaam ñi ko nangu ñi ko njëkk a nàmpal ak fañ ko yaree ca Halimatu Saadiya ak ba mu delsee màkk ak ba mu nekkee waxambaane di sàmm maanaa gonek bu li wolof Saalum di wax gonek bukki nga xam ne àggugul ci waxambaane yu mag yi te romb na xale yu ndaw yi muy sàmm ba mu delsee ba mat waxambaane dégg nga di commerce ànd ak may sarat dem saam ba mu delsee ñu may ko Xadija mu loolu la topp ba bi muy oote ñii gëm ko néew ñii gëmuñ ko ñi njëkk a jullee ak fu ñu daan nëbbu ak ñiy tuub par benn benn bi ñu xajatul Màkka ñu def hijra dem Madina xare yi di ci njëkk di Badar ba foofu mujj toj mu del si def fatfu Màkkat lislaam tasaaroo mu topp loolu ba ni mu feebare mu ne feebaram bi ñu ne ñaata fan la am mu ne ramzu taaha fukki fan ak ñeent ci néeg nday Aysata yàlla moom ko foofu ñu ne ab yonent kenn du ko toxal ñu rob ko fa bañ ko robee Bilaal moo fa mujj siwam ndox la indi wis
wis xabru ba loolu moo royaat ba da nga gis ñu suul nit ñi jël satala maanaa di ko roose ci foofu lañ ko tibbee kon ñoom dañoo roy yonent bi kii dañoo roy yonent bi ba roy ko ci génn àddinaam boo déggee yooyu yëpp nag mu def ko bunt par bunt beneen bi nag ci uxudul jawhar la ëpp mooy wayu shawq la wayu mahabba la ba mu demee Makka dem Medina moom xalifatul aaji moo ziyaara xabru ba doyluwu ci delsi lu mu wax in faaraqal jism min ni xiiba rawdatihi fal qalbu sàmma rahinu shawqi wa darami waaw jëmm ji de bu tàggoo xabru ba itam xamal ne xol bi moom jàpp nañ ko otage foofa dafa mos a jógee benn jamono waaw donc yooyu nag lim ci woy nga xam ne woyu mahabba la woyu cofeel ak woyu tagg taarab yonent bi taweeg yonent bi ci ay laamiya ci ay miimiya mu ne ñi nga xam ne dañ ne yonent bi dafa taaru ba mel ni jant mu ne ñooñu dañoo juum dañoo yàq wax ja mu ne qad axta al qawla man bi shamsi shabbahahu fa shamsu min nuurihi taxtaalu fii xulali mu ne xanaa xamuñ ne ñi naan dafa mel ni jant te mu ne xamuñ ne jant bi dafa àbb yonent bi ay yëree leer dox ko di maan dox di tiitaru xam ne loolu doo gis ku ko wax loolu yonent bi mu ne ñi nga xam ne dañoo naw taweem banaan mi ngi mel ni taw mu ne nawuñ ko de dañ koo doxalal mu ne ku wax ne yonent bi dafa tabe ba mel ni taw danga koo doxalal mu ne li ko wutaleeg taw day sebet te moom du sebet in qulta kal gaysi fii ihmaali sayyibihi fal gaysu yasxu wa taaha daa'imu diyam yooyu nag boo ci duggee bayti bu ñëw gën a rafet morom te lépp yonent bi lay melal di ko taaral sopp ko ah lu wax nag mu ne sopp gi lu ci nekk mu ne kaanat mahabbatuhu xuutal jisuumi lana wa nuuruhu xuuta arwaaxin li am saali waaw kon ñun gàmmo duñ ko mos a baax te duñ gis lu ñu ko baloo ndax gisuñ keneen ku may yónante ku jaam sikk nag damal seeti keneen kuy sab yónante waaye du Muhammad sallallahu alayhi wa sallam ñun nag tey ñu ngi feddliyaat loolu di gërëm taalibe yi nga xam ne dañuy jàppale ci gàmmo gi ci zaahir ak ci baatin ak képp koo xam ne da nga teew ci jéew yi di tuddee yonent bi sallallahu alayhi wa sallam te loolu chance la ndax yonent bi moo ko wax mu ne ida marartum dégg nga de bi rawdatin min riyaadil janna fartawu minha fa qiila ya rasulallahi ma riyaadul janna qaala ilaqu zikri waaw bu ngeen rombatee jardin ci jardin aljanna dem leen dagg ci meññee de ñu ne waaw jardin aljanna yi ban la mu ne géew yi ñuy tuddee yàlla kon fii géew yi ku ci taxaw malaaka yaa ngi lay portale te sa portale sa chambre ba ngay am ci aljanna foofu lañ koy taf alhamdulillah kon sant yàlla sant yàlla di leen gërëm di ndax lii tasaare xam-xam la tasaare njariñ la xemeem loo nit ñi diine lislaam la bëgg loo nit ñi yonent bi sallallahu alayhi wa sallam kon yàlla na yàlla leen fay amiin yaa rabbi seen jéegu yi yàlla na ko yàlla barkeel amiin yaa rabbi yàlla na ko yàlla fayee bàkkaar amiin yaa rabbi linkatee ko ay maqaamaat ci daraja indee ko seen bunti wërsëg amiin yaa rabbi waaw ci daraja yonent bi seen kii bi yàlla na ko yàlla lawal ba mu daj àddina bi ci barke yonent bi sallallahu alayhi wa sallam wa maa zaalika alallaahi bi aziiz assalaamu aleykum wa rahmatullahi taala wa barakaatu macha allah fa tabarakallah sëriñ bi bëgg nañ kontaan nañ lool di la ñaanal yàlla yàggal la suñ kanam
yàlla defal la yàgg ak yokk ak yegg ci barkeb Seydina Muhammad sallallahu alayhi wa sallam. yéen ñi nga xam ne yéenay seetaan fii Sagal TV bu maam Khalifa lépp li koy waral rek chaque jour ci li ñuy dox mooy njàngale mbindam xalifatul xaaji Muhammad Ñas radiyallahu anhu. kon na ngeen continuer rek fa tabarakallahu di abonné te ngeen xaar ñu direct incha allah ci guddi gàmmu gi. wassalaamu aleykum wa rahmatullahi taala wa barakatu.